ànd ak mu liggéey problème mu déclenchement am day ànd ak pied avant bi muy jiital bu koy yëkkati mu xool nu mu koy yëkkatee parce que bras avant bi Sa Thiès di jiital moo war a ubbi xeex bi mais amul tëb tëb rek déclenché bras arrière. maintenant Modou Lo aussi moom si jëm boppam Modou Lo tant que mi ngi ànd ak xelam si biir combat tant que mi ngi ànd ak xelam pour nga daan ko problème la parce que day xalaat. kon donc xeex bi ñoom ñaar ay coups ci ay crochet la ñuy dóor seen coups yi day jiwaatloo kon donc d'accord ma ñu ne xeex bi Modou Lo moo am 80% non non parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ay crochet la ñuy dóor Modou Lo bu dóoree benn direct son bras avant lay utiliser son bras arrière crochet lay doon maintenant Sa Thiès moom dafa war a ñëw ne roi des arènes laay bëre warul ñëw ne Modou Lo laay bëreel parce que bu mu xool ni Balla Gaye di bëre Modou Lo moom la xool tactique bi nga xamante ne moom moo ko arrangé combat moom Modou Lo mu indi ko. loolu laa ne woon naa ngi participer ko si Bakary maa lay ziar. am na solo mais nañ dawal Mamadou sëñ Mbacke boo amee loo ci sànni. dégguñu ne da ngaa tëj sa micro bi ah xaw ma ko la war waaye toog nañu la waxal non dégguñu la Mamadou. di leen ziar bu baax. waaw Mamadou ñëwoon fi Mbacke defar micro am ba Mbacke da ngaa tëjaat sa micro bi Mamadou ñëwoon. ziar naa di leen ñëpp. Négoor maa ngi lay ziar bu baax a baax yow si frère. mais nag mais Mamadou may ma laajte benn question balaa consul en tant que entraîneur de boxe nga xam ne day préparé ay mbër ba bëggoon na laaj tuuti ci stratégie de combat si ñoom ñaar ci boxe bi je crois que ne Modou Lo déclenché droitam avantage la wala inconvénient la wala Sa Thiès déclenché droitam moo gën a dangereux ñoom ñaar kan la ci sa droite jóg pour dem à sa adversaire gën a nekk danger ci combat bi. kon si sëñ Mbacke droite Sa Thiès moo gën a nekk danger parce que Sa Thiès buy dóor kuwam bi da siy def doole de trop coup dégagement lay dóor moo seetloo combat moog Boña dafa déclenché bras avant indi bras arrière te bras arrière buy ku ne xam ne bras arrière si boxe maanaam point fort la énergie la buy déclenché comme courant la buy jógee si tànk yi yëg dajaloo si loxo boo ko dóoree bu dal yaay raw xob maintenant moog Boña erreur boobu mu def bu fekkente ne dafa indi coup dégagement moom Modou Lo crochet bi jëlee ko si ginnaaw indi ko bu Modou Lo esquivé Sa Thiès dootul amati benn assist. macha allah. si moom la gën a am danger. waaw macha allah parce que loolu laa gis parce que tey droitu Sa Thiès saa buy jóg da koy def comme day debout lay xeexee Modou Lo nag droitam mën na ko indi parce que la plupart day bëgg ñu waaf. am na nu ngay dooree arrêt de gauche buy ñëw droite day wàcc piston la bëgg di xeexe Modou Lo day dugg di génn wala muy jóge ci kaw di wàcc ci suuf di def cercle. par rapport ak day taxaw droit rek ñëw dóor si la droite su dóoree Sa Thiès bu dóoree droite rek droite bi bu ratee cible rek danger la ci moom parce que Modou su boobaa mën na def lu ko neex Modou nag amu ci problème mu dóor gauche mu dóor droite amu ci problème parce que piston lay xeexee. Modou Lo dafa war a mel ni réseau si combat bi comme exemple Modou Lo moom Sa Thiès moo ko xaw a sut tuuti rek maintenant Modou Lo li mu doon combattre ak Siteu maanaam daf koy améliorer tuuti bu fekkente ne Modou Lo dafa bëgg a dem daf koy améliorer tuuti maanaam warul fixé wu. ba xam nga ne Modou Lo bi nga xam dafa bëri Siteu accéléré Siteu bëgg a xeex bëgg a bëri bi su ko defee contre Sa Thiès danger la si moom. non contre Sa Thiès loolu du si am parce que Sa Thiès du arrière benn pas. mais baa xam nga ne Sa Thiès gëdd Modou Lo reculé mu topp ko di dàq Modou Lo danger la ci Sa Thiès. waaw moom laa lay wax sànq wax naa ko sama biir yow ma ne moyen d'attaque yi Sa Thiès war a utiliser xaw ma ndax Sa Thiès mi ngi ci mais moyen d'attaque yi mu war a utiliser pour bëree ko ak Modou Lo première des choses problème déclenchement bi mooy première des choses bu mu war a régler avant tout deuxième bi mooy lecture troisième bi mooy décision ak initiative
parce que Modou Lo kuy bëri ak moom doo calculer di attaque di non déedéet décision initiative rapidité lépp lu muy def ci combat bi na jàpp ne roi des arènes lay bëre kon donc ça veut tout dire lépp lu muy def dafa war a doon lu leer. mbër mu professionnel lay bëreel. waaw warul am tâtonné. waaw loolu la muy def bu réussir toucher Modou Lo ci biir combat bi mën na am 1100 ci combat bi parce que Modou Lo boo ko touché jot nga ko ameewul noonu professionnalisme. man de loolu laa yàgg a wax dama